nuyu naa ñi nga xam ne ñoo nekk si géej gi sama mbokki mool yi parce que damay jot seen i message biir géej gi la ñuy nekk di ñu déglu rawatina sama mbokk bi nga xam ne mi ngi nekk ba Bargny le député du peuple ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu bu baax. jaajëf El Hadj Mouhamadou Mansour le député du peuple waxaan nga fi leneen Yacine mais ma rek ma ñàmbaa si loolu wàllum kaso yi nee nañ benn 250 détenus pour benn magistrat waaw nu ñuy def ba léegi yow nu ñuy def ba détenus yi du ñu bari délit mineur yi ngay wax noonu kii Birahim ñoo bari ci kaso bi de ñi kii nga xam ne benn ginaar la sàcc wala kii nga xam ne moom moo tux benn joint wala moom moo pikiiru dañ koy faral di wax am na ko ma si doon waxal mu ne ma gis nga tuxkatu yàmbaar wala ñi nga xam ne peut-être dañuy jël drogue seen place du prison du kaso nañ waxante dëgg ka nekk kan la place am nekk kaso mooy jaaykat ba ka koy jaay ka ñu jàpp si moom ka ñu fekk si moom drogue bi koo koy place am noonu nekk kaso mais ka nga xam ne moo koy jëfandikoo centre de traitement baa ngi fii hôpital Fann fa nga koy yóbbu bu fekkee peut-être am na moyen wala nguur gi def am na benn subvention bu ñu si def ñu traité la nga génne bàyyi li nga xam ne moom ngay jëfandikoo mais ñoom dañ lay fekk benn joint jël la yóbbu la sa kaso ba fàtte la fa jaaykatu ginaar bi jàpp nañ ko peut-être ndax benn affaire bi mu doon def dugal nañ ko sa kaso ba jamono jooju gis nañ fi ñu nga xam ne ni délit bi ñu def blanchiment la crime la nekk ay kàngam fii ci réew mi bu ñu duggee kaso ba duñ fa yàgg dañuy dem nuyoo génnaat wala bu ñu duggee kaso ba ñu aménager leen prise chambre bu nice xam nga dinañ am télé am seen ventilo jamono joojee ñi nga xam ne ñoo def délit mineur ñi ngi fees del ci benn puxus nooyi sax da leen i të dañu waxante dëgg loolu moo nekk ci réewum Sénégal de. mais ñi ciy jàpp ñu bëri loolu am na fi de fekk benn journée rek ñu jàpp nañu am réew ñu aaye nit day normal bàyyi lépp lu ñu aaye saal boo ko def publiquement boo tooñee nga jéggulu kenn du tox yàmbaa bul tox yàmbaa ci bedd yàmbaa kenn ko sonéewutul waxuma damay ko si dama ne kii nga xam ne dafay tux yàmbaa place am du kaso ba bu ñu la jàppee nii fañ la war a yóbbu ngir nga mën a bàyyi tux bi la mais yóbbuwuñu la fa pour nga bañ a ci tux ndax boo xefee sax foofu mën nga fa am mën nga fa am yàmbaa ji mën na la fa fekk dañu waxante dëgg mais donc place da nga koy démb faj mu bàyyi li nga xam ne moom mooy tux bi mais d'ailleurs sax même affaire jaaykat ba ci boppam la ñu war a jàpp te jaaykat yi xam nañu non même affaire yu yàmbaa grand ci au delà yi c'est-à-dire que yenn dëkk yu développé yi léegi ñu ngi commencé di ko ce qu'on appelle les yamba récréatifs c'est-à-dire que ñoom dëkk yi nga xam ne ils sont très stricts ñoom ñi ngi koy commencé sax di autoriser gars yi ku bëgg jëfandikoo joof parce que voilà dafa am ay vertus thérapeutiques mais beneen affaire moom gis nga ñun suñu prisonniers yi fii suñu état bi war na créer ay tool parce que booy yi ngay jàpp nii ñu nekk ci digg seen diggu ndoole nga leen bàyyi fële di leen dundal am na beneen possibilité état waroon na mën a am ay tool yoo xam ni kuñ fa jàpp ci yenn détails yu ndaw yi affaire bon ay affaire yu ndaw yeeg yooyu au lieu ñu lay bàyyi fële di la nourrir sa peine nga koy purger di bay ne serait-ce que sax ñu régler affaire vallée du fleuve ay travaux publics nga xam ne dañuy bay luy sénégalais yi di mën a dundee la vallée du fleuve Sénégal mi mu ngi am ba léegi sax mu ngi am ba léegi prison yi nekk ci localité man département bu ma xam bu ñu amee espace yu yaatu comme ay Auchan wala ay Carrefour si jiite prison bi day négocier ak ñoom ñu fay leen mu tànn prisonniers yi nga xam ne xaw nañu sérieux mu wóolu leen quoi ñi mu wóolu parce que léegi xam nga évasion yi aussi dafa bëri non am na ba léegi par exemple la boulangerie de la réinsertion bi nekk fii ci Liberté 6 camp pénal si boulangerie bi ce sont des détenus qui travaillent dans cette boulangerie et ça permet après la réinsertion. Tout à fait voilà tout à fait mais en tout cas Rebeuss moom surpopulation bi ci presse bi di wax moom c'est inadmissible. non dafa bari. pour 4000 et quelques on est à 10 000 et quelques prisonniers 2 fois plus ou 3 fois même plus de sa capacité ça c'est inadmissible. voilà Mame Mbaye waaw. Alaaji daf ma yónni nee na pour naa leen yëgal ni dafa nekk congé donc vous Alaaji dana dellu si bu soobee yàlla. février lay dellu si donc pour 2 mois man moom xam naa dinaa ko namm lool. Sénégalais nañ ko namm mais pour dinañ ko namm. il revient au mois de février inch'Allah. information bi jàll na. voilà rajo day dara. ayca ñu dem ci yéen kay groupe des médias li ngeen doon wax sànq diggante Talla Sylla ak Idrissa Seck jamono ji comme Iran Irak jamono ji ñu ngi sànninte ay tarak tamante ndëmb te nag Talla Sylla mii nga xam ne moom fi mu nekk ni moom maire sortant ba sampaat ndëndëm mayul dara ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck ndaamal Kajoor ndax nee na kii nga xam ne moom mooy ndaamal Kajoor Idrissa Seck dafa bëri facette
ndax jébbalu ji na ci ki nga xam ne rek moom mooy sunu mbokki murit yi jébbalu na si sunu mbokki tijaan yi tey nag si ki mu mujjee jébbalu moo di Serigne Macky Sall si moom la mujjee jébbalu te loolu nag dafay wane ne kon kii wax fa dëgg neex yàlla lu ku mu jotee sax yaa ko tooñ ndax boo xamee ne nii la mel da ngay jàpp ne noonu la mel kon nag moom wax fa dëgg wàllu politique moom nañ ko bàyyi moom rek te xam ne lu dul intérêt du ko jaamu du samay kàddu Talla Sylla moom mooy ni xamle ba noppi it nee na dafa jébbalu sukk ci kanamu kii di président Macky Sall te nag mbirum carrière mbirum politique jaral naka lu ne moom mi di Idrissa Seck looleen la Ndaamal Kajoor wala sax loolee la Talla Sylla daal di yekk kii di Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck sa benn dëkk ñaari gaar ñu ñëwaat ci yenn kaay groupe des médias ba tey ak nag cambriolage bi nga xam ne moom moo am démb ba ñu ngi ko doon waxtaanee si usine chinoise bi nga xam ne moo nekk sa Sindia gendarmerie tàmbali na ñu def l'enquête bi waaye village bi nga xam ne moo nekk si wetu Sindia foofee nee nañu benn góor desatu fa gendarmerie wàcc na fa démb góor ña fa nekkoon yëpp ramasse na leen yóbbu doomu chef de village bi wax na démb nee na nag ndax dañoo njort ni ña cambriolé village boobee la ñu jógee kon nag village ba fu mu nekk nii amatul góor jël nañ ñëpp yóbbu leen loolu la yéen kaay groupe des médias bi dikkaat ci Mamadou Yaya Ba moom moo jiite COJER national nee na candidat la bu ànd liggéey sunu dëkk du candidat bu nga xam ne nii nee na ni mooy plan B bu Macky Sall nee na déedéet du candidat bu nga xam ne nii peut-être dafa nekk nii rek pour xuusma ñàpp déedéet nee na askan wi ci boppam ñoo ko tànn ngir nag bëgg ko teg ci boppu mairie ba noonu la gisee port illégal de la tenue et des attributs des forces spéciales communiqué bi démb wax nañ ko si rési boo amatee trait wala lu xaw a niroog uniforme suñu force de l'ordre yi bu ko solati ñoom ci boppam génn nañu li nga xam ne moom mooy communiqué loolu léegi dañ koy tere démb ñu ngi ko fi doon wax te ñu bëri ñu ngi koy laam-laamee nee nañu nag lii dafa mel ni dafa am ñu ko moom mesure bi ñu jël nii dafa mel ni dafa am ñu ko moom maanaam garde rapproché ñiy fare ci kujje gi classe Ousmane Sonko yi wala Barthélémy Dias yi wala Bougane Gueye Dany Jean Abdoul Mbaye gi ñi ñuy àndal parfois dañuy sol yenn uniforme yi te dafay xaw a nirox yu force de l'ordre yi ñu bëri noonu la ñu gisee waaye nag kuy bale da nga war a tàmbalee sa buntu kër ndax nag ñoom yenn saa yi dañuy gis ñoo xam ne nii tenue yu ni mel la ñuy soloo nekk ci wetu takkadeer yi ay manifestation bu amee kon nag nañ ko njëkkee foofu bu ñuy raxas na set rek waaw raxas day set rek wala mu tilim ñu dem ci Vox Populi mu mel nii dafa jëm ci Yewwi Askan Wi jamono ji nga xam ne ñoo ngi gisee seen carte yu mujj yi Sonko Khalifa Sall ak compagnie jamono ji ñu ngay wéy di xeex ba léegi seen liste yi ñu rejeté ndax xam na liste Yewwi Askan Wi nga xam ne dañu ko rejeté ba léegi sa Diourbel commune Diourbel département commune bu Boké Diaoubé Tivaouane Peulh Niague Tankanto Ndomba Sanjiri liste yooyu yëpp dañu ko rejeté jamono ji nag ñoom ñañu joxoñ baaraam moo di préfet yi nga xam ne ñoom nee nañ ñoom ñoo rejeté seen i liste lu mu si manti doon de ñoom nee nañu du ñu bàyyi mu sedd ndax nag élection yi faw ñu bokk seen liste yooyu faw mu dugg te dañuy dem dara du leen téye ñu ñëw ca pencum ndaw réew ma démb dañ fa doon def loi de finances rectificatif nga xam ne lañ sa jublu moo di jubbanti waat budget bi ngir nag mën a maanaam am matale yenn yi foofee nag siré si xam naa domaine am la loi de finances rectificative bi ñun lu ñu intéressé loi de finances rectificative o budget bi nii la tolloo mais na reflété si poosu góorgóorlu yi askan wi li ñuy jënd ji na reflété seen poos sànq maa ngi koy wax Sénélec gi nga xam ne nee nañ yokkal nañ ko plus de 30 milliards te wax fa dëgg neex yàlla coupure gaa gëj na am mais facture yi dafa cher te ñun ñëpp ay góorgóorlu lañu nañ ci bàyyi xel bu baax ñu ñëw ci maison close maanaam bërëb yi nga xam ne xale jigéen ñi dañ fay daje te teguwul ci yoon ñuy jaay seen bopp mu mel ni am na benn bu nga xam ne teg nañu ko loxo sa Soprime kër ga dugg nañu fa xale jigéen ñi fa nekkoon maanaam teg nañu leen loxo Yacine Seck Yacine léegi looy ree ah léegi maison close yi loo ci ree di ma ngay joxoñ baaraam kii kan ngay joxoñ baaraam est-ce que jàpp nañ ki ko moom wax nañ daal quoi mais jàpp ki ko moom non les noms. ñu sa fekk interpellé nañ leen. parce que exploitation illégale foo ko fekk. am na ku moom fi ñuy defee exploitation bi. ah loolu de am na. ah kay. mais en général nag comme ni ngeen di waxee ci wàllu location yi baadoola du ko moom xam nga ku luye benn néeg te wala benn appartement. doo tabax kër dëkk ba tabax di luye. ay gars yi dafa gundaandaat. moom la wax fa dëgg neex yàlla. moom la ñuy tuddee les proxénètes. waaw souvent nag xale yi ndaw yi la ñuy jël. parfois du ñu sax majeur agum teg leen fa di leen jaay. mais mooy li ko Mansour wax rek. borom doole mooy nekk ci ginnaaw boo ci xoolee. nañ waxante dëgg nag loolu war naa ñàkk ci réew mi réew maa ngi nii mënul avancer
lépp nit ñi sonn nañu na ba noppi ñu bëgg dolli gi nañu jàppale rek ñu dem ci yéenekaay Le Quotidien Sud Quotidien dafa ñëw ci contestation yi nga xam ne moo am ci investiture yi ci biir Benno Bokk Yaakaar bëri na coow loolu gox boo ca dem liste parallèle boo xefee am na fa yenn ay président Macky Sall ñoom seen njiit nee na moom moo ko autorisé yenn ay autorisé ko mu ngi koy constaté waaye nag Jean-Charles Biagui enseignant chercheur en sciences politiques à l'université Cheikh Anta Diop daf ci def ak taxaw seetlu jëm ci élection yi bu passé ndax Benno Bokk Yaakaar dana nekk ci ak Benno est-ce que duñ bokk ci waa tous tasar mafia tous tasar parce que boo xefee bëri na ci muy coalition Benno Bokk Yaakaar wala nag ña nga xam ne ñoo fare ci opposition bi soo mooy élection yi bu jeexee léppay tas ku nekk maanaam force d'admit dem ñu ñëw ci source A dafa ñëw ci ñi nga xam ne dañ leen investir ci liste Benno Bokk Yaakaar foofee sa Linguère ndekk ca liste bi ay màgget yi kese ñoo si ne liste bi ay màgget yi kese ñoo si ne loolu moo metti ñu nekk foofee nag ndax nee nañu liste bi moyenne d'âge bi nga xam ne ñoom la ñu investir ñu ngi nekk 51 ans lu mu gàtt yow mi nekk ci liste bi am nga 51 ans am na ci fukki personnes yu nga xam ne ak juróom am nañu 60 ans wala lu ko ñu investir leen xanaa ñooñu dem nañu retraite de wala jege nañu retraite am na ci 28 yu nga xam ne am nañu 58 ans ñu investir leen foofee jamono ji nga xam ne Sidel Sow membre bu conseil économique social environnemental moom mi ngi toll ci 71 ans ba tey ci liste bi tête de liste majoritaire bi maître Amadou Ka ak tête de liste proportionnaire bi Momar Ali Ndiaye ñoom nag ñu ngi toll ci 68 ans Birahim loolu ay màgget ñoo si nekk si liste bi jamono ji nga xam ne rupture la ñuy woote Linguère Birahim fan ngay waxee ni da ngaa fay sa micro fàttali ma pare. da bàyyi Birahim ñu ñëw ci léegi man li may laaj mooy lan moo tax nit ñi bëgg nekk maire lan moo tax ñuy xëccoo poste maire te ñun ñëpp xam nañu bu dee maire salaire bi 300 000 la Yacine Seck mën na leen fay Yacine Seck mën na fay maire yi mu ne buñ dajalee ñetti maire nii chaque mois Yacine Seck mën na leen fay c'est salaire am donc ñoom seen salaire 300 000 xawlan min rabbir rahim ay maam bay jàmm ba jàmm min lan salaamun xawlan min rabbir rahim mu may catu kay mais souvent nag li koy waral du salaire bi moo leen di faire curer mais la ca gannaaw salaire bi la jeex na suuf si mi ngi ci ak li ñu tuddee marché public yi tamit marché yi ñu dem waaw marché yi ak yooyu moo tax muy daw ba pare fii fondamentalement affaire maire gars yi dañoo jàpp ni maire mooy kii régler problème yi loolu diggante nit ak nit la maire cëram du ñëw régler problème mu personnel mais maire cëram mooy régler problème mu gox bi bu régler problème mu gox bi problème mu nit ñi dañuy naam nag diggante nit ak nit mën ngeen a seqank ay teranga mais ñun fondamentalement maire mooy kiy faj kiy jënd ordonnance maire waru bu dul affaire nit ak nit maire au lieu que muy jënd ordonnance na dem defari hôpital ba comme ça ku feebar mën a dem faju di te du jaar ci maire loolu may ma tuuti rek ma tëjee fii. waaw tëjoo ñu tëjee fii. waaw alors l'observateur dafa ñëw ci bébé bi nga xam ne moom moo faatu woon muy bébé Roya Saleh moom mel ni pédiateur ba ak infirmière bi ak nurse bi bu clinique ba ñoom ñëpp clinique des Madeleines mujj nañu leen libéré waaye élection locale yi mu mel ni Yewwi Askan Wi jamono ji diggante préfet bi ak décision ya ñu jëloon ngir Yewwi cour d'appel ba yow ci boppam dañu ko ñoom ci boppam ñu ngi nekk si defante gu metti foofee sa diwaanu Saint-Louis ndax nag préfet ba mi ngi andi ay leeral nee na bi ñu demee toll ci wàllum investiture yi waaye Yewwi Askan Wi moom ngir bañ coow daf leen aménager benn salle te nee na Malick Diop mandataire ba du ko weddi moom préfet bi Modou Ndiaye nee na Malick Diop du ko weddi daf leen aménager salle ngir ñu mën a def seen i liste te boo seetee ba si biir ci 27 listes yi nga xam ne ñoom ñoo dem département bi juróom rek la ñu si rejeté ba noppi moom Malick Diop mandataire moo gën a xam ne mënoo nekk tête de liste commune ba noppi tête de liste département moom xam na ko terewul noonu la def tête de liste commune tête de liste département ba mu demee ba xam ne ko liste département bi dañu ko rejeté dafa def de sorte que kenn mënu koo jot préfet bi mooy nettali ba léegi de préfet Modou Ndiaye nee na dafa def de sorte que moom Malick Diop kenn mënu ko jot ba ci lundi bi te nag biñ ko doon oo pour mën ko jox notification bi wax ne ko dañoo rejeté kii donc tey
cour d'appel bu demee bay jël décision wala bu demee bay wax ne nañ valider liste bi c'est parce que amul yenn information yi préfet bi mooy tontoo noonu cour d'appel bu nga xam ne loolu mi ngi xewee sa ndax liste yi Yewwi Askan Wi nga xam dañu ko rejeté nee na Malick Diop kon bu mu lëndëmal nit ñi bu fekkee mën na lëndëmal xelu waa cour d'appel ñoom préfet yi xam nañ bu baax lu ñuy def du samay kàddu nag préfet bi si boppam mooy ni xamle foofee nga xam ne mooy sa Ndar ak liste Yewwi Askan Wi waa léegi yow da nga ñëw parce que tamit itam bataille psychologique bi ba kañ dégg nga li Talla Sylla wax Idrissa Seck. du sax bataille psychologique en fait boo xoolee mooy li may wax sànq si tubaab ñaari koy duñu bokk benn mbalka mais Thiès dafa am particularité parce que Thiès dañ ne ni Idrissa Seck moo ko moom ci moom sax la ñu jàppee ni moom moo fa teg kii di Talla Sylla ba mu nekk maire mais nag maire bi di Talla Sylla moom moo ko jiitu ci coalition Benno Bokk Yaakaar Idrissa Seck mu ngi dugg ci biir coalition bi wala mu ànd ak Macky Sall après la présidentielle de 2019 donc Talla Sylla dafa jàpp ni tey c'est pas le dernier venu ci biir coalition bi moom la ñu war a jël privilégié ko surtout que déggoon nañu président Macky Sall di wax ni en tout cas ci li ñu jotoon a bind lu ñu fort ci weewu béy ni dafa wax ni dafay confirmer maires yi daanaka dans toutes les localités ñi fa nekk déjà en poste surtout si ce sont des maires de la coalition Benno Bokk Yaakaar mais lu tax ñu bëgg tey indi keneen koo xamee ni dafa nar a wuutu Talla Sylla fële sa Thiès. Est-ce que c'est parce qu'il n'a pas un bon bilan ses partisans ne diront pas cela au contraire dañ naan ni bi mu fi nekk ak léegi foofu ca Thiès am na bilan bu baax loolu la ay partisans Talla Sylla di wax moom mu jàpp ni Idrissa Seck mi nga xam ne tey dafa wàlliyaan si ñëw fekk si leen ñoom waa Benno Bokk Yaakaar warula am li ñuy woowee privilège ci wàllu Thiès boobu donte nee nañu moom moo ko moom mais bari na ay frustration peut-être bu Talla Sylla bi la ñu gis mais on se souvient que très récemment également Habib Niang je pense à Thiès Nord dafa ñaxtu wala ay militants en tout cas ñaawlu le fait que président bu coalition Benno Bokk Yaakaar dafa jël lépp jagleel ko Idrissa Seck ak parti Rewmi c'est normal ñoom ñaar mu am benn compagnonnage boo xamee ni sur le plan politique entre Macky Sall ak Idrissa Seck faw ñu wane ko moo waral ñu ne ko léegi comme Thiès naka jekk dañoo jàpp ni sa fief la donc dañ lay positionner muy ci conseil départemental bi ak say militants surtout ak say nit ñu ci mel ni Yankhoba Diattara mais diggante Idrissa Seck ak Talla Sylla tamit am na beneen aspect bu ci nekk mooy ni ñoom dañoo déggoowul sur le plan humain ou sur le plan personnel jubóowuñu. Ils ont un problème personnel. am nañ problème personnel quel est le problème on sait pas mais li koy firndeel Mambé mu ngi koy fàttali sànq je pense c'était ci célébration 4 avril. bi ñuy nekkee ci tribune officielle bi Talla Sylla en tant que premier magistrat de la ville yore li nga xam ne moom mooy les couleurs nationales ndax moom la takkoon ci écharpe maire bi mu yore bi ñëpp ñëwee bi Idriss Seck ñëwee moom mi président conseil départemental bi mu ñëwee ñëpp a jóg pour nuyu ko waaye moom fi mu toog la toog après il s'est même justifié en